asalaamaaleykum gars yi maa ngi leen di nuyu te di leen dalal ak jàmm Sen Sport 221 the best sport channel. Edouard Mendy l'international sénégalais moom lañ tànn moo dal di gagné li nga xamante ne moom la ñu tuddee le prix du meilleur international africain di prix boo xamante ne Ghana Football Awards ñoo ko dal di teg moom ki nga xamante ne mooy Edouard Mendy moo ko dal di gagné. loolu di gën a dëgëral rek taxawaayam buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi ci li nga xamante ne mooy ballon d'or africain bi nga xamante ne nekk na ci suñ kanam kii di Edouard Mendy jamono yi candidat bu am solo la ci saison bu rëy bi nga xamante ne def na ko ak Chelsea Football Club moom ki nga xamante ne mooy Edouard Mendy gagné li nga xamante ne mooy Ligue des champions bi ak clean sheet yu am solo yu bari yi nga xamante dal dina koy tegale jamono yi bu ñuy seetloo Edouard Mendy mooy joueur bi nga xamante ne moo gën saison ci africain yi nga xamante ne ñu ngi évoluer foofu la ci tugal li waral na ba gagné na li nga xamante ne moom la ñu tuddee le meilleur international africain jamono yi loolu di gën a dëgëral taxawaayam ci li nga xamante ne mooy ballon d'or africain bii nga xamante ni moo nekk ci suñu kanam. ki nga xamante ni nag mooy Boubacar Kamara moom kayiti xibaar dañu dal di xamle ne moom dafa dal di lànk bañ na ba tëdd ci naaj ba ne du dal di prolongé ak ñi di Olympique Marseille moom Boubacar Kamara bu ngeen fàttale ko nag ay jamono ci ginnaaw bari na club yoo xamante ne ñu ngi ko doon topp waaye buñ sukkandiku ci kayiti xibaar yi jamono yi ñaari club bu italien yi ñoom daal dinañu wane daal seen bëgg-bëgg ci ki nga xamante ne mooy kii di Boubacar Kamara bokk na ci AC Milan ak Lazio de Rome ñaari club yi yëpp bëgg nañu ko waaye buñ sukkandiku ci kayiti xibaar yi kii di Boubacar Kamara fi mu gën a bëgg a dem ci ñaari club yooyu la mooy kii di AC Milan daal mooy club boo xamante ne kii di Boubacar Kamara moo gën a nekk priorité am jamono yile kon gannaaw bi mu lànkee ne du yokk li nga xamante ne mooy contrat am foofu la ci AS Roma amaan na balaa saison bi di tàmbali wala marché bi di tëj ñii di Olympique de Marseille du ñu am benn choix lu dul daal dem jaay ko moom ki nga xamante ne mooy Boubacar Kamara. ki nga xamante ne nag mooy Aliou Badji bu ngeen fàttale ko saison bii ñu génn rek dañu koo dal di woon able moom joueur Al Ahli la bu Égypte waaye nag ñu able woon ko ci li nga xamante ne mooy juróom benn weer yi ñu génn ci club bi nga xamante ne mooy Ankara Gucci nekk ci Turquie moom Aliou Badji boobule gannaaw bi mu delloo fële ci Al Ahli kayiti xibaar yi xam la nañu ne dina dal di dellusiwaat Europe fële ca France lay doon ci club bi nga xamante ne mooy Amiens kayiti xibaar yi xam la nañu ne ki nga xamante ne mooy Aliou Badji jamono yi mën nañu wax ne daanaka mbir mi sotti na kayiti xibaar yi xam la nañu ne sax maanaam annoncé li nga xamante ne mooy xibaar bi rek moo des waaye Aliou Badji dina dem fële nga xamante ne mooy Amiens ndax Al Ahli dañu ko dal di abal ñii di waa Amiens bu ngeen fàttale ko nag Amiens ni ki daaw ci waxtu wi ci la ñu dal di woon signé ki nga xamante ne mooy Am6 muy Amadou Ciss ja signé woon ko fële nga xamante ne mooy Hollande bu yàggul nag ni ki fan yi ñu génn rek ñu dal di signé ki nga xamante ne mooy Formose Mendy tey jii nag kay di xibaar yi xam la nañu ne kii di ancien international U20 bi di Aliou Badji mooy joueur bi nga xamante ne jamono yi moo gën a jege ngir nekk joueur Amiens mën nañu wax ne daanaka lépp sotti na comme ni ñu leen ko waxee li des rek mooy ñu daal di koy fésal maanaam daal di génne li nga xamante ne moo officiel announcement moom Aliou Badji nag 23 ans la am jamono yi ñaar fukki at ak ñett comme ni ñu leen ko waxee saison bi ñu génn mu ko defoon foofu nga xamante ne mooy ci Turquie kayiti xibaar yi xam la nañu dañ ko abal Amiens lu toll ci 450 000 € nag mooy li nga xamante ni ñii di Amiens dinañu ko ci fay ngir ñu mën leen ko abal waaye nag mu ànd ak option d'achat boo xamante ni maanaam lu yées ñaari millions lay doon benn million bu tomb juróom-ñetti téeméer ci ay junne moom la ñii di Amiens war a fay bu dee dañoo bëgg a jënd ki nga xamante ne mooy Aliou Badji bu saison bi la jeexee moom kii di Aliou Badji saison passée comme ni ñu leen ko waxee daal dina marqué lu toll 3 bi ci 13 matchs yi nga xamante daal di ko joué ak ñii di Ankara Gucci moom Aliou Badji ñu koy séentu foofu la ca France ci fan yi ñu dëkkmal Moustapha Nam ak Paris FC comme ñoom tàmbali nañu li nga xamante ne mooy seen pré-saison joué ci li nga xamante ne mooy match amical yi ngir waajal li nga xamante ne mooy saison bi match yi doxoon seen diggante ak Châteauroux ñii di Amiens wala boog Paris FC dañoo dal di dóor Châteauroux 5-0 maanaam juróomi bal ci dara la ñu dal di dóor moom ki nga xamante ne mooy Moustapha Nam sax moo dugal benn bal ndax kayiti xibaar yi xam la nañu ne 5e bii bi ci jongante googule moom kii di Moustapha Nam l'international sénégalais moo ko dal di dugal ñi seetlu na jamono yi club yu bari tàmbali nañu li nga xamante ne mooy seen pré-saison di waajal li nga xamante ne mooy saison bii ñu dëkk match amical yaa ngi daw xëy na nag jamono yi Euro bi Copa America bi jamono yi ñu bari ci la ñu concentré wu waral ba jamono yi club yu bari tàmbali nañu li nga xamante mooy seen pré-saison te ñu bari bàyyiwuñ ci xel kon Moustapha Nam ak Paris FC dañoo dal di dóor ñii di waa Châteauroux 5-0 Moustapha Nam moo dal di marqué 5e bii bi ci match boobule. waxoon nañ leen ko démb Copa America ba ñu ngi doon joué li nga xamante ne mooy quart de finale yi ñi nga xamante ne ñoo Argentine moo doon joué démb ci guddi seen diggante la woon ak ñii di Équateur Argentine dafa dal di dóor Équateur 3-0 dal di qualifié ci li nga xamante ne mooy demi-finale yi Colombie moom moo éliminé Uruguay moom itam dal di qualifié ci demi-finale yi kon
gannaaw bi nga xamee ne joxoon nañ leen benn match bi ni ki démb muy Brésil Pérou mooy doon benn demi-finale bi beneen bi mu ngi war a dox diggante Colombie ak Argentine nag seen match démb bi ki nga xamante ne mooy Lionel Messi moo nekk joueur bi ci gënoon a ràññeeku ndax moo dugal benn bal daal di assist maanaam ñaari passe décisif la daal di joxe moom ki nga xamante ne mooy Lionel Andrés Messi jamono yi muy révélé li nga xamante ne mooy kubam bu njëkk ak équipe bi nga xamante ne mooy Argentine gannaaw bi ñu qualifié ci demi-finale yooyu le Real Madrid ñoom nag gannaaw bi ñuy waajal li nga xamante ne mooy saison bi ñu dëgmal ni ki suba ci la ñu tàmbali li nga xamante ne mooy seen wàccaay kii Carlo Ancelotti tàmbali na liggéeyam ni ki suba ci lay def tàggatu bu njëkk ak joueurs yi nga xamante ne am na leen jamono bi sukkandiku ci kayiti xibaar 13 joueurs la amagu muy fukki joueurs ak ñett ñi ci des nag ñu ngi ci seeni vacances ñii di jouer ci li nga xamante ne mooy ak seeni équipe nationale kayiti xibaar yi xam la nañu ne Real Madrid jamono yi seen ñetti match yi nga xamante ne war nañu koo jouer ci saison bii di waaj a tàmbali yépp ci biti la ñu koy footballé maanaam amuñu fu ñu recevoir ndax seen stade bii nga xamante ne mooy Santiago Bernabéu pareegul des na daal li nga xamante ni moo waral ba du ñu mën a jouer match yu njëkk yi ñetti match yu njëkk yi le 13 août nag ci la ñuy jouer seen match bu njëkk ci li nga xamante ni mooy La Liga le 13 août boobu la ñoom dañuy génn dem fekk ji ñi di waa Alaves le 22 août muy seen ñaareelu match bi ñu war a dem fële nga xamante ne mooy Levante le 29 août mooy seen ñetteelu match bi ñu war a dem fële nga xamante ne mooy Real Betis muy ñetti match yoo xamante ne yëpp dañu koy tegale di génn te li ko waral nag du dara lu dul amuñu fu ñuy recevoir jamono yi ñoom waa Real Madrid ñu ngi xalaat ne daal seen match bu njëkk bi nga xamante ne war nañ ko recevoir foofu ci stade bii di Santiago Bernabéu bi nga xamante ne dañ koy defaraat match boobu war na nekk le 12 septembre war a dox diggante Real Madrid ak Celta Vigo maanaam le 12 septembre ci la Real di soog a mën a recevoir maanaam dalal match bu njëkk ci li nga xamante ne mooy dëkkam ci stade am contre Celta Vigo lay doon boobu le 12 septembre lay doon waaye daal ñetti match yu njëkk yépp ñoom waa Real ñu ngi koy joué ci biti dañu koy tegale di génn contre Alaves buñ ci jógee dem fekk jiwaat Levante buñ ci jógee dem fekk ji Real Betis. ba tey ci transfert Barcelone seen jeune joueur bi nga xamante ne mooy Francisco Trincao moom Trincao dal dinañu koy awal ñi di waa Wolverhampton foofu lay def li nga xamante ne mooy saison bii ñu dëkkmal kayiti xibaar yi xam la nañu ne amaan na sax du dellu si ndax dafa ànd ak option d'achat bi nga xamante ni toll na ci 25 millions de livres muy xaalisu Angleterre 25 millions de livres mooy li nga xamante ne ñii di waa Wolverhampton war nañu ko fay ñii di waa Barcelone bu ñu bëggee signé ki nga xamante ne mooy Trincao waaye ak lu mën a xew jamono yi dal dinañu leen koy abal kon Trincao saison bii ñu dëkkmal mu ngi ko war a def foofu la ci English Premier League bi. Vitolo nekk joueur Atlético de Madrid bu li nga xamante ni moom daanaka mën nañu wax ne li muy joué sax bariwul te mu nekk ku mën a football ñu signé woon ko fa li nga xamante ne mooy Séville moom Vitolo moom kayiti xibaar yi xam la nañu ne ablal nañ ko fi nga xamante ne mooy Getafe kon Getafe dal dinañu signé ki nga xamante ne mooy Vitolo from Atlético de Madrid ci saison bi nga xamante ni moom la ñu dëkkmal. képp ku doon safoo Toni Kroos nag nga xamante ni moo la tax di bëgg football wala moo la tax di seetaan football mën nga waajal sa bopp te xam ne léegi tey nga bàyyi seetaan football ndax ki nga xamante ne mooy Toni Kroos gannaaw bi mu dakkalee carrière internationale am ak ñii di waa Allemagne mu ngi xalaat sax li nga xamante ne mooy retrait moom ki nga xamante ne mooy kii di Toni Kroos daal dinañ xam le ne moom jamono yi mën nañu wax ne li des ci carrière am bareetul ndax séntu na ne amaana fileeg 2023 dina xam ndax moom day bàyyi wala déet li nga xamante ne leer na ci boppam ci jamono yi mooy moom Real Madrid lay bàyyi football moom kii di Toni Kroos ndax day prolongé yokkaat benn at ci li nga xamante ne mooy contrat am wala day yokk ñaari at loolu la ñuy xool waaye moom wër na ko ne moom Real Madrid lay bàyyi football bu prolongé su prolongé wul Real Madrid lay bàyyi football moom Toni Kroos te 2023 la contrat am war a jeex bu dee yokku na ko benn wala ñaari at te mu ngi koy xalaat ndax dina ko def wala déet. ak lu ci mënti xew moom ki nga xamante ne mooy Toni Kroos li des ci carrière am bareetul gannaaw bi mu bàyyee li nga xamante ne mooy équipe nationale bu Allemagne concentré wu ci clubam de Real Madrid nee na ko ay at yu néew jamono yi dina dal di dakkal li nga xamante ne mooy bàyyi li ñuy tuddee football moom ki nga xamante ne mooy Toni Kroos.